am di mos taw mboolem commerçant bu nekk marché Ocass mel ne yaakaar naa xew-xew bi ñëpp moom jot nañ ci wala boog li ëpp ci nit ñi jot nañ ci ndax bi ay côté 2 heures du matin ba ni 8 heures yi jotee marché Ocass mi ngi tàkk. am na ci xëy na du lépp waaye am na ci côté boo xam ne mi ngi doon tàkk ko méttee méttee kon dañuy daal di mas taw rek képp koo xam ne moom awoon nga ca place wala sa mbokk am ca place rek jàpp naa ne sax moom waaw jàpp naa ne daal du ñàkk ni ñu ci bare bari seen mbokk am nañ fa place kon ñu ngi leen mas taw di ñaan yàlla tamit mu woote leen leneen loo xam ne mooy gëndal foofu ndax yàlla xam na ne métti na koo xool nii rek da sa yaram di daaw rek da nga xam ne lii métti na trop ndax yaakaar naa alal ji bëre yàqu na ko sànq rek maa ngi gis ay photo yoo xam ne yaakaar naa ab xaalis buñ dencoon la ko boo xam ne dafa lakk nga xam ne takk bu bëri la nga xam ne dafa ñuul kukk kon loolu métti na waaye nag mu ngi rek mooy topp muñ ndax wasbir inna llaaha ma'a saabiriin yàlla moo bind ñëpp ay dem moom jaam yi ay dem lu ko soob rek da koy def waaye benn dénkaane bu ndaw rek bu ñuy def boo xam ne commerçant yëpp lañ koy dénk mooy nañuy fexe ba alal lépp loo ci war a génne nga génne ko rawatina asaka li nga xam ne àq yàlla la nga xam ne moom moo ko moom saa yoo liggéey am at te sa alal mat nisaab la cee àq yàlla nga la waaye génne ko ci biir alal ji nga joxe ko loolu moom ñu ngi koy dégg ñëpp ndax soo ko defee rek yàlla mën na koo barkeel itam lu ci bare mën na la ci musal